waaw bisimilah sëñ Babacar. jëwriñ ji ñëw na fi léegi Mabouba Diagne jëwriñ ji yor wàllu mbay bi. visité na. ban yëg-yëg nga am ci teew bi mu teew. waaw kontaan rek ndaxte kilifa gu toog ni ministre de l'agriculture ñëw ci sa showroom di xool li ngay liggéey di la encourager loolu ndam la ndax tey ministre boo nee ministre mais yaa ngi président parce que moom la président wóoru ba dénk ko lépp lu jëm ci mbay mi tey président bu doon mooy doxal mbay mi moom mooy bras droit am donc day mel ni président moo fi ñëw donc ñoo ngi koy sant bu baax di am mbégte di kontaan ci ñëw bi di xam aussi par rapport ak lim ñu wax loolu daf fekk ñu nekk ci parce que mbiru ay tracteur yooyu noonu initiative la bu président Sonko lancé bi mu yokkee budget mbay mi ba yóbbu ko 130 milliards donc nga xamante ni mu initiative bu am solo boo xamante ni tey ñu bëri bàyyiwuñu ko xel ndax dañuy dégg agrotracteur rek mais agrotracteur dafa nekk initiative boo xamante ni bu njëkk da nga daan état bi da daan jënd ay tracteur jël 100 milliards wala 200 milliards def ko ci ay tracteur at mu jot mais tracteurs yi bu dawee benn saison panne même bu paanee benn pièce duñu am ñu ko réparer léegi nag état bi dafa soppi ni leen léegi loolu day jeex li ñuy def mooy dañuy teg plateforme boo xamante ni ku am sa tracteur di nga ko indi dugal ko ci investisseurs yi dugal seen tracteur léegi ngeen liggéeyal ko baykat yi baykat bu soxla woote damaa soxla tracteur nga ñëw fekk ko ci tool bi bayal ko ñu xool ñaata hectare nga ko bayal état bi subventionné ko baykat bi fay xaaj état bi fay xaaj wala baykat bi fay nangam état bi fay nangam projet boobu nag moom lañ initié ren te projet boobu dina tax mécanisation agricole gaaw dina tax Sénégal ñëpp xam ni agriculture léegi ay machine a koy def moo koy gaawal moo koy kiiwal bu boobaa nag tey li béykat yi daan jooy nga xam da ngay jënd machine 30 millions wala 40 millions mu paan mënoo koo defar loolu day jeex parce que ki indi ay machine am dana indi ay maintenancier teg ci wet gi bu paanee ñu defar ko ministre bi nag man dama koy gërëm parce que man daa am loo seede ci moom sax. non dama ko seede parce que dama ko xam man dama pratiquer ministre yi fi nekkoon am na ñoo xamante ni Chine lañ ma fekk jël sama numéro ma jàpp ni di nga kii mais dara boo ñëwee boo leen envoyé message du ñu waaj am na koo xamante ni bis biñ ko wàccee ci la may doog a tontu message. man damaa gis ne. waaw mais kii. voilà di woon nga fi matériel yu mel nii. ñu gàllankoor ko ba mujj di yàq say loxo. man ñii nga ko jox. dajanteeg waa Pastef tey nekkoon ci opposition bi. doon def vacances agricoles patriotiques. nga jël ci yenn ne mayal ma leen ko. waaw non xam nga loolu moom en tant que patriote bu président Sonko wootee nii dafa bëgg a def vacances patriote ñun suñu contribution comme que mu ñoo ngi woon Chine mënuñoo ñëw mais am nañ ay machines yu mën a liggéey ci tool yi dañ koy yónnee jàpp ci ku nekk ak ñi nga mëne donc loolu taxoon ñu defoon loolu mais li ma bëggoon wax ci Mabouba mooy il est accessible Mabouba mooy ministre boo xam boo ko envoyé message bu la neexee nga xool buy def ñaari trait tontu na la mooy ministre boo xam te ni amul man jour bi ma njëkkee jël audience Chine la woon te dañoon bokk ndékki fajar teel la yeew nga xamante ni kooku liggéeyam da koo jaral lu ne 7 heures du matin mu ne ma 7 heures ñëw kon ñu ndekkee doo première audience bi ma njëkk am ak moom fekk moo waroon ko boole ay bailleurs de fonds chinois ñu liggéey ak moom donc ministre yooyu lañ soxla ñu accessible ñoo xamante ni dañoo gëm Sénégal mais ñu am xam-xam am stratégie nga xamante ni dinañ fexe dëkk bi dox état bi mbay mi dox te état bi du dépense xaalis bu bari. mais looy wax waa diaspora bi say morom yow. waaw waa diaspora bi li ma leen daan wax rek dëkk bi bu yàlla ne ñii la na ñëpp jël conjuguer seeni énergie positive jàppale ñooñu loolu nag doo toog fële naan noo joxuñu ma poste ñëw ma dama mer dama non ñëpp mënuñoo toog ci poste yi sax daanaka boo xamee nga ci nekk doo ko bëgg parce que dootoo am vie ministre yi daanaka gis nga ministre bi ba heure bi mi ngi fi mais bu doon sa liggéey bopp yaa ngi yow boo neexee 17 heures nga ñibbi
donc amoo vie donc ñëwal nga xool domaine bi nga mënee nga jàpp ci ñii ils sont très ouverts man bi may ñëw j'ai écrit au président Sonko j'ai écrit ci ay yenn ministres yi président dañ maa tontu PM dafa ma tontu yónnee ma lettre réponse ni ma nangam ak nangam projet yi nga def nangam ak nangam ñëwal Sénégal on t'encourage ma ñëw liggéey te bu njëkk loolu daawoo ko am fenn di nga bind lettre 1 an kenn du la faale mais je vais vous montrer la réponse du PM Machallah. pour wan nga ni Sénégal mi ngi dox na ko nit ñi xam ça c'est le premier ministre du Sénégal prématuré ils m'ont répondu Machallah. looy wax bopp waaw suñu bopp encouragé ma ñëw nit ñi jaar ci yoon bi dafa am yoon yoo xam te ni boo ci jaaree boo ko xamee rek boo xamee procédure yi nga war a jaar gars yi seeni buntu tëjuwut donc nag diaspora bi ñëpp ñëw ku bëgg ñu teg ci yoon ñu wan la yoon yi dinañ la wan yoon gars yi jafewuñu liggéey Sénégal dong moo leen ñor. am looy wax baykat yi suñu mbokki baykat yi. waaw mbokk baykat yi ma leen wax rek ni li ma buuba wax rek ren moom di ngeen gis ku kenn mës a gis waaw yàlla bu cat dugg amiin waaw mbay moom boo amee machine am ndox gis nga autoroute de l'eau yi waaw moom yaakaar naa la ci des bariwut te machine yaa ngi fi am na yu fi ne am na yu ñëw am na yeneen yu war a ñëw ñi nga xamante ni yoroon nañ seen i tracteur gaare ko rek bu leen neexee ñu dugg ko ci plateforme bi kon je pense que ni mbay moom dëgg dina yomb. maanaam plateforme bi ku yoroon sa tracteur bu la neexee nga jox état joxal la baykat yi. waaw yow da ngay loué état comme kuy def sa yango da ngay jël sa oto dugal ko ci biir ni ngay dugalee sa oto ci biir noonu ngay dugalee sa tracteur ci biir muy fayeeku mooy ngay toog muy dox. kon toog muy dox liggéeykat yi. non toog muy dox am na mais dafa am fu muy amee da ngay toog muy dox parce que yow Abdoulaye Cissé amaan nga benn tracteur te nga jëndee ko 30 millions yow boo ci bayee benn ñaari fan mu gaaree ko ba déwén. léegi nga jugal ko ci plateforme état bi. kon état mooy doon surga bi léegi. état bi mooy doon surga léegi état di la fay. moom la ñuy jàpp surga léegi. donc loolu noonu te loolu dafay système bu am solo état réservé wut kenn. tey jii yow boo amoon sa xaalis bëgg a def projet xamoo looy def jëndal tracteur indi dugal ci plateforme bi maa nga jënd moissonneuse batteuse indi dugal ci plateforme bi. donc diaspora bi aussi maa ngi profité ci loolu. ku mën a jënd les types de tracteurs yi nga xamante ni ciblé nañ ko. dinaa leen ko defal liste moissonneuse batteuse arracheuse d'arachide tracteur dinaa leen defal liste jëndal nga indi ko nga dugal ko ci plateforme bi. da ngay toog muy dox. macha allah. parce que boo ko dugalee état bi dina jël nit embauché ko jox ko mu koy dawal dina jël nit embauché ko jox ko mu koy réparé ba noppi nag du yem ci loolu mais yow dafa lay fay parce que saa yu dawalee 1 hectare mu fay la service un hectare mu fay la 50 ba 90% ça dépend ci type de travail bi nga def service bi nga def. baykat bi fay 10%. lu gars yi bëggati. dara xanaa sant yàlla rek. donc cela veut dire que ni tey il faut que ñu xam ne mbay mi moom day soppeeku. waaw ministre bi nag nañ ko fi téye moo gën ci ministre yi fi jot a jaar te bëggu soxlaalu dërëm Sénégal il est milliardaire avant d'être ministre waaw c'est le premier producteur de poulet au Sénégal. en Afrique sax léegi mi ngi koy bëgg a doon donc boo amee kooku téye ko. incha allah na ko ñëpp jàppale. jaajëf.